dem leen ngeen abonné ci seen YouTube bi Kawsara Fall TV lépp luy information da ngeen ko fa am. waaye moom de lu nu gis ci sunu kilifa gii ragal naa ne lu ko raw ma ngi ci moom ndax moom day solo dàllam di fas di ñaw di def fu mu toll foo ko gis muy dem rek nee ko bàyyi ku la yónni xamal ne ci yónneenu lépp rek la nekk kon bàyyi ji di yow itam ñu ngi lay siyaare baax di siyaare yëpp suñu bàyyi taale Kandji ndax yaakaar naa ni kenn du tuddab sa boor moom di ko yàq fu mu nekk ilimaan la te it waxtaani Sëriñ Tuubaa rek moo ko ñor ak lislaam kon bàyyi taale yow ñu ngi lay siyaare baax siyaare sa rek suñu wet mooy suñu bàyyi isma di siyaare suñu bàyyi bii di bàyyi daan ñindi ndax dama ni ku bëgg a gudd fan mbokk gi nga nekk fexeel ba nekk ca pusa di ñaw boo ko dee def yàlla mën na laa may fanu gudd lool kon bàyyi daan jërëjëf waa mbaaw it bàyyi jaaje Kandji ngi fi muy Pape Kandji ak ñoom Babacar Seck ñi mu àndal bu dee waa kër maam Njagaat Xadi Kandji ma ngi fi muy Xadi Daaru Marsan di jàmbaar lool nag moom itam bàjjan ami Kandji yaakaar naa ndawam a ngi fi xam naa bu ma ko defee nii sax dinaa juum damay bàyyi li ma bindoon rek ma continuer ko bu ko defee ma mën a tudd yëpp parce que boo defee nii rek da nga war a am koo njëkk a tudd sax far doo ko tudd kon fi may jeexale mooy balaa añee ñëw dama ne Sëriñ Abdou Mbàkke nii mu tedd nii di sunu mbokk di sunu soppe ndax ñi ko bëgg ci ñi sant Kandji bari na lool yaakaar naa kenn bañu ko tayit jikkoom lañ ko bëgg may jéggalu nag di nuyu borom kër gi maa ngi ko jéggalu bu baax ndax yaakaar naa Cheikh Abdoul Ahad Mbacke ma ngi fi muy ku tedd ko baax di doomi sëñ As Faale ak sëñ Seexuna ak njabootu sëriñ As ñëpp ndax wax dëgg yàlla tey ñu ngi ci seen buntu kër maam alxaaji sëriñ Tàkko sëñ Cheikh Abdoul Ahad Mbacke mi yaakaar naa ne bërki démb la dëkk sama kër njaareem ànd ak As Kandji mii mu mbay càmba ñëw ba sama biir kër damaa julli ji gee ñëw fekk ko muy lu rëy ci man nag ca saa bu ñëwee Tuubaa dina ko def li taxit man maa ne ko sama baay day tudde na sëñ As Faale ñaari doom def ko wóllëre far sama rakk du ma bokkal ndey ak bàyyi jox ko muy jaaje kon nag man damaa bëgg sama doom jii ma tudde Cheikh Abdoul Ahad Mbacke ma jox la ko keroog bi ma ko waxee benn mbég moo xam ne nii kóllëre googa moo tax fu mu mën a nekk fu ma ne dina ma fekk moom sëñ Abdoul Ahad nii kon ñu ngi koy ziare baax li ma bëggoon a wax Baye Cheikh mooy sëñ Abdou mii dama ni sunu mbokk la mu ñuy tiitaroo lu ñëpp yàlla mi nga xam ne dogal na mu am nit koo xam ne nii nitam la waaye weesu na nitam ab taalibeem la muy taalibe boo xam ne nii koo xam ne déglu nga internet bi dégg nga kàddu ya mu seede ca moom keroog bi muy dox intervention ci digganteem ak ñu tedd ñi ndax tiiñal guñ tiiñal kooku ca mu bëgg tiiñ boobu wàcc ko muy Ousmane Sonko waxuma na ngir politique man waaw man sëñ Touba rek laay politique waaye ki nga xam ni ab taalibe ma di mbokkam bëggu ko bëggeel goo xam ne amul fu mu ko yemale moom Sonko bëgg gi mu bëgg sëñ Abdou xam naa sëñ Abdou bëgg na ko waaye amul fu mu ko yemale moom ba keroog Daaru Muxti ji bi ñu siyaaree ba pare ñoom baay jib ñii dañoo teel a génn waaye daf ni sama baay toogal fii mu yéeg ca kaw dem wooy Ousmane Sonko mu ñëw ci kanamam mu sukk ci kanamam mu présenté ko nuyoole ko ni ko nag ñii ñooy samay ndijaay ak samay mbokk fekk na sax lu baree bari ci mbooloo mi booba dem nañu kon dama ne nit ki bu fekkee da ngaa ànd ak moom bëgg ko lu mu bëgg da nga ko war a bëgg gi nag mënta paase lu mooy ñu taxaw ba li mu bëgg moom sëriñ bi mu am ko te kenn waruñu cee jiitu ñun askanu waa Kandji kenn waruñu cee jiitu ndax bëggam moo war a nekk suñu bëgg ak mbañam moo war a nekk suñu mbañ ca sëriñ bi doo ànd ak ku bon doo ànd ak ku xeebu
te kat wallaahi dama koy jiiñ gis nga Sénégal gii nañ ñaan gudd fan rek waaye dëkk bu Sëriñ Tuubaa nekk Maam Alaaji Maalik Seex Saadi bu ñu tedd ñëpp nekk fi wallaahi dana mel ni Màkka ci côté yëpp Màkka du taw du def dara ay xeex dong la am mais lépp luy pétrole ak gaz ak lépp ma nga fa ku ko fa def Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam lu raw loolu tey jii ma ngi fii arab yi buñ ñu gënee magi démb ñu gën leen magi tey kon nanu xam ni réew mii kanam la jëm kenn mënu ko delloo gannaaw ku ko bëgg a delloo gannaaw yaay dellu gannaaw bu ñu gisee nag ku ñu yaakaar ne mën na koo yóbbu ca kanam sëriñ bi ànd ak moom di ko ñaanal waaye ñun lan moo ci suñ position nu ñu war a taxawee nun war a taxawee nun askanu Kandji yépp nag laa waxuma ko sant Kandji de askan wi laa nun war a taxawee lu mu bëgg ñu nekk ca lu mu jàpp ñu jàpp ci man de maa nga ca kanam fu mu ma ne ay ca maa nga ca ak ñi ma yaakaar ñëpp kon nag loolu dama ko ci doon boole xamal ko ne daal foo jàpp nun fa lañ jàpp nun politique wu nu politique wu ñu de parce que fii xañ na kenn ku nekk yaa ngi ci parti xañ na wala koo bëgg waaye ñun nag moom ki mu bëgg lañ fexee war a bëgg ndax kooku mooy jëmale réew mi kanam kon sëriñ bi ñoo ngi ñaan sa ñaan googu xam nañ ni lu dal la lu am waaye nag mu ko yokkal bu baax a baax rek ci ñun ñëpp ba ñëpp mucc bu ko defee léegi bu ñaañee ba noppi rek daal di jël kayab maam yi ku fi teew ku ne rek insha allahu dinañ tudd sa maam kon sunu baay boobu ñu ngi koy nuyu baax di ko siyaar kon bu ko defee rek dañuy daal di tàmbali waxtaan bi gàttal ko nag tënk ko ah fi ñuy tàmbalee nag mooy sunu fukki doomi maam jaaje yi ak juróomam ju jigéen ñi niñ koy tënke mooy ab taawam mooy maam Saaliwu Kandji maam Saaliwu moo jur soxna Wali Kandji yaakaar naa Samba Seen ma ngi fi mooy waajuram sunu baay Abdoulahi Kandji yaakaar naa ab sota ma ngi fi ma ngi nii xale bee nu mu tuddati doomi Maxtaar Kandji moom sunu mag Pape Saaliwu Kandji ma ngi fi baay Moodu Kandji Ndofaan amoon naat ku ñuy wax baay Taala Kandji amoon naat ku ñuy wax Ibra Astu Jaw am na it ku ñuy wax Mamor Kandji muy xalifa Kandjeen ñu koy ñaanal mu yàgg fi lool te wér amoon naa da rakk ju tedd ju baax ñu ñuy wax baay Alaaji Kandji soxna ma ngi fi yàq di Touré amoon naa rakk ju ñuy wax Seex Kandji jotu fee bàyyi njaboot am na it ku ñuy wax soxna Faal Kandji mu ndaw am na it ku ñuy wax maam Anta Kandji mooy waajuru Seex Abdou Mbàkke mu tedd mii am na it ku ñuy wax soxna Sagar Kandji mooy waajuru soxna Nday Jeng mee am na it ku ñuy wax Kumba Jeng Kandji ak Busa Kandji moo nelawoon bu yàggut fële ca boori Kaffrine am na it soxna Faal Kandji mu mag moo yaaye Taala Mbay ñoom ak Asan am na it ku ñuy wax maam Anta Kandji moo nekkoon Mbooram am na ku ñuy wax Nogay Kandji moo nekk yaayi ñi nekk Touba am na it ku ñuy wax Ndeccen waaw Ndeccen man turi moom mënu am na it ku ñuy wax Nogay Kandji tudd naa ko ñoom ñaar yaakaar naa ñoo ko bokk kon bu ko defee ñu ñëw ca ka ca topp muy sunu maam mangoog mooy bàjjan Nogay Kandji yaakaar naa Baay Alaaji Kandji tudd na ko doom am na it maam jaaje moomu am na ku ñuy wax Mamour Kandji mooy maami Mamour mii ma dendal ak Seex Kandji sunu mag ju baax ji doomi suñ maam Mamour Kandji yi laay wax am na ku ñuy wax Baay Jaaje Kandji moo jur Baay Seex Kandji mii ak ñoom Sooda Kandji am na it ku ñuy wax Moodu Kandji moo jur Mamour mii dend ak man ak ñoom Maam Jaara Kandji am na it ku ñuy wax Càmba Kandji mooy waajuru ñoom Galasaj ñoom aas mais ma àndal am na it ku ñuy wax Njool Kandji mooy waajuru Seex Jóob Kandji am na ku ñuy wax moom Ngoone Kandji mooy waajuru Moustapha Kandji ñoom ñee am na ku ñuy wax Ibra Kumba Kandji mooy waajuru Dioufa Kandji mi ngi tuddee borom bis bii tey am na it ku ñuy wax Baay Seex Kandji Baay Sëriñ Kandji Baay Sëriñ Kandji moomu ñu bari Sëriñ Kandji ndaamaatu lañ koy wax wala Sëriñ Kandji Gambi bu ma ko waxee mel na ne Adama mel na ne Alsaan Kandji ñoom ñu ngi fi am na it ku ñuy wax Baay Seex Kandji ñu ko daan wax Baay Galaas góor gu tedd ndeysaan bu baax papa ñoom Cekk Kandji ak Mamor Kandji mi ñu tudd sama baay
am na it ku ñuy wax soxna Yaasin Kandji moom lañ tuddee sama soxna mooy waajuru Ibra Njaay ñoom ak i rakkam. am na it ku ñuy wax bàjjen Wëli am na ku ñuy wax bàjjen Nogay Kandji am na ku ñuy wax bàjjen Dioufa Kandji am na ku ñuy wax bàjjen Ngayta am na ku ñuy wax bàjjen Yàdd bàjjen Yàdd mi ak njabootam ma ngi fi muy ñoom Dooya ak ñoom Jonge. am na ku ñuy wax Mbeen Kandji am na ku ñuy wax Ndey Kandji am na ku ñuy wax Caan Kandji am na ku ñuy wax Faama Kandji ak Mareema Kandji ñooñu ñëpp yaakaar naa seenu njaboot ñu ngi fi. aka bari doom. waaw tabaarkalla kon ñu ñëw ci sunu njabootu maam Càmba Kandji maam Càmba ay doomam nii la tëdde am na ku ñuy wax Baye Seex Kandji fii ci suñ kër bii ci njaareem fi la nekk yaakaar naa ba génn àdduna mooy waajuru Ani Jaw am na it ku ñuy wax Baye Sëriñ Kandji Baye Sëriñ Kandji moom mu ay doomam a ngi fi muy ñoom Seex Kandji ak Lamine Kandji ñoom ñu ngi foofu ndeysaan ak Alaaji Mbay Kandji mu baax moom mi nga xam ni lépp lu ñu nekk ma nga ca am na it ku ñuy wax maam Jaara Kandji ñu ko daan wax bàjjan Ndaama Kandji yaakaar naa ni jibee ngi fi ak rakkam Mariyatu ak ñoom sooda bopp kon ñii ñoo njabootu maam Càmba di ñett ñi nga xam ne mooy maam Moor maam Jaaja maam Càmba Mareema Ndooy mooy seen waajuru jigéen maam Jaaja mooy seen baay ñu ñëw ci ki aayara bis bi tey jii mooy sunu maam Njool Kandji sunu maam Njool am na ko ñuy wax Samba Kandji muy waajuru ñoom Ismaahila Kandji mi ak Alaaji Kandji ñu baax ñii am na it ku ñuy wax Faama Kandji sunu bàjjan Faama ak njabootam a ngi fi moom bari nañ fi lool masha Allah Asan Jaañ ak nu mu tudd Asan ak Ablaay ak Usmaan ak Muusa moom tabaarkalla la waaw am na it ku ñuy wax bàjjan Dioufa Kandji mooy borom bis bi tey jii waaw kon moom wax dëgg yàlla am na ci doom yoo xam du ma leen lim nag samay xarit lañ du ma leen kale waaye bari na doon lool nag wax dëgg yàlla Ami Fay ak Baaba Fay ak di ñaanal Sëriñ Fay moom itam ndeysaan yàlla na ko yàlla yërëm jéggal ko tey bu fi nekkoon nii ñu def lay def ñàkk tooy xip wallaay la si yàlla na ko yàlla yërëm yàlla na ko yàlla jéggal ci barke Xaadimul Mustafa am na it ku ñuy wax maam Abdoulahi Fay kooku moom sama xarit du ma ko kale am na it ku ñuy wax sëñ Moodu Fay ak Sëriñ Pap Fay boo ñëwee ci njabootu maam Njool gi ba léegi bàjjen Faati Kandji muy ma nga Tuubaa fa ñun ni sunu bàjjen Dioufa taxawoon fii rek moom la sunu bàjjen boobu taxawee foofa ku am doom moo lay sangal moo lay defal lépp moom suñu bàjjen Faati Kandji mi am nañ njaboot nag Ibra Jaañ ak Taala Jaañ ak nu mu tudd bari nañ fi ma ngi bari nañ fi loolu wax dëgg yàlla kon ñii ñoo njabootu sunu maam Njool Kandji ñu ñëw ci njabootu sunu maam Ismaahila Kandji ndeysaan bu ma ko waxee rek sama xel day daal dem ci suñu baay bi ñu làqu fi yàggul muy baay Sëriñ Daaru ñuy sàkku ñëpp ñaanal ko yàlla njéggal ci barke Sëriñ Tuubaa ak sunu baay Seex Mbàkke Kandji ma ngi fii ci kër gi mu ngi koy ñaanal bu baax moom itam baay bu baax bu lewet bu bëggu njaboot am na it ku ñuy wax bàjjan Gàddeem waaye maam Anta Kandji la tudd am na it ku ñuy wax bàjjan Benn Baax di waajuru Balla mooy maam Anta Ndeen mooy waajuru waa kër Baay Nguuda Mbay ñoom yooyu waaw kay bu ko defee ñu ñëw ci suñu maam ju tedd ja nag moom itam maam Alxaaji Seex Kandji maam Seex Kandji am na ku ñuy wax Yaxya Kandji yàlla na ko yàlla yërëm te jéggal ko sama xaritab yaay la woon lool ndeysaan am na it ku ñuy wax Baay Abdoulahi Kandji ma ngi nii toog am na Baay Maxtaar Kandji am na Baay Seex Kandji ma ngi nii ma jàkkaar lool am na it ku ñuy wax Baay Alaaji Kandji amoon naat ku ñuy wax maam Seex Anta Mbàkke waaye kooku mel na ni daa teel a làqu am na it ku ñuy wax ab taawam Faati Kandji di yaay yi Moussa Sow yaakaar naa Moussa ma ngi ci baax am na it ku ñuy wax Alsaan Kandji ak Astu Mbàkke Kandji ak Adama Kandji ba jan Adama moom bari nay doom lool foofu ma anañu am na it ku ñuy wax Ndey Kandji ak bàjjan Xaar ak sunu bàjjan bu baax bii di Xadi Jool ak Kandji ñu koy ñaanal bu baax moom it mu yàgg fi te wér am na it ku ñuy wax Moodu Mbayang Kandji sunu maam Moodu Mbayang maam Moodu Mbayang ay doomam nii la demee Baay Taala Kandji suñu baay bu baax boobu ma doon tudd léegi ak Baay Isma mii ma jàkkaar lool ak di Baay Sëñ Daaru mii moom Baay Taala am na it ku ñuy wax Baay Seex Kandji am na it ku ñuy wax Ndey Kandji mooy yaay Sëñ Daam Kandji mii am na it ku ñuy wax bàjjan Ayda Kandji ak bàjjan Ngóone Njaay Kandji ñu tudde ko waajuru
yaayi bàyyi bi Kandji kon ñooñu seenu mbokk yàgg nañ ko rafetal. ñu ñëwit ci keneen muy sunu maam Ibra Kumba Kandji ay doomam am na ku ñuy wax Baye Xaali Kandji yàlla na ko fi yàlla yàggal moom itam ci wéral ko lool. am na it ku ñuy wax Baye Jibi Kandji moom laa leen doon wax léegi ma ngi nii ci biir kër gi. am na it ku ñuy wax sunu Baye Maam Góor Kandji yàlla na ko yàlla yërëm jéggal ko Baye Modaan Kandji moom yàlla na ko yàlla yërëm jéggal ko. am na it ku ñuy wax sunu bàjjen Wali Kandji yaakaar naa doomam a nga ne toog soxna see sant Diop. am na it ku ñuy wax Maam Balla Kandji am na it ku ñuy wax sunu bàjjen Fatim Kandji ma ngi fii Fatim Koura Kandji. am na it ku ñuy wax Awa Seex Kandji ak bàjjen Awa Diop Kandji ma ngi fi. kon ñii ñooy suñu njabootu maam Ibra Kumba. ñu ñëwit ci waaw maam Balla waaw doomi maam jaaje yu jigéen ñi ci la ñuy ñëw waaw ay doomam am na ku ñuy wax bàjjan Wali Kandji bàjjan Wali moo jur Baye Nguuda Mbay ak Baye Seex Sëgu Mbay ak sunu bàjjen Mati Mbay yaakaar naa njabootu su am ponk la nga ne de ak fee sa xol ñooñu ñooy njabootu sunu Baye Nguuda Mbay seen yaay di Wali Kandji di doomi maam jaaji moom it am na it ku ñuy wax maam Maram Njaay Kandji maam Maram Njaay mii moom itam am na doom yu ñëw Kumba Jeng Kandji ak Nogoy Kandji ak Fatim Njàmbu Juuf sunu bàjjen Fatim mii nag mooy yaayi Galas Njaay suñu bàjjen Nogay suñu bàjjen Kumba Jëng nii mooy yaayi ak Dame Diouf kii nu ñu koy wax Mor Gueye Diagne ñoom ñu ngi fi Nogay Kandji mi am na doomam ju leen kër gu mag yaakaar naa gaañu na nu mu tuddee Mor Ñang waa kay waaw Mor Ñang buñ ñëwee ci sunu maam Fatim Koura Kandji doomam a ngi nii toog muy Baye Dame ñing am na it ku ñuy wax Baye Seex ñing Baye Njóogoot ñu koy ñaanal yàlla yërëm ko te jéggal ko ci baax yonente barke Xaadimul Mustafaa bu ko defee léegi yaakaar naa ne loolu mooy ñetti doom yi léegi mu def bàjjen Dioufa Kandji moom am na ko ñuy wax Modou Diop ak Fatou Diop ak Ndey Diop ñii ñooy njabootu sunu maam Dioufa Kandji bokk ak maam Ibra Kumba mi maam Fatim Koura Kandji ma ngi bokk ak maam Modou Mbaye mi maam mëtee ci des te moom it ndeysaan bàyyiwu fi njaboot ñu ñaanal ko bu baax baa boobu xamuñu njaboot waaw kay foofu boofu tuuti mu baax tu maam mëtee waaw maa ngi jégalu Baye Sall maam Mati Kandji mii ndigalu sëñ bi lañu waaw tuuti rek ñu daanaka àgg nañ maam yi jeex na maam yee ñooy maam Mati Kandji mii ñu naa amul ak njaboot sa way jureel sëñ Maam Mor mos naa koy wax daara ji ma nekkoon ji ma doon jàng maam Mati ci boppam dama koo xamoon ndax dalaa def dëkk bi daara ji ma nekkoon ak dëkk sunu baay boobu ñu ngi koy nuyu baax di ko siyaar kon bu ko defee rek dañuy daal di tàmbali waxtaan bi gàttal ko nag tënk ko fi ñuy tàmbalee nag mooy sunu fukki doomi maam jaaje yi ak juróomam ju jigéen ñi niñ koy tënke mooy ab taawam mooy maam Saaliwu Kandji maam Saaliwu moo jur soxna Wali Kandji yaakaar naa Samba Seen ma ngi fi mooy waajuram sunu baay Abdoulahi Kandji yaakaar naa ab sëtam a ngi fi ma ngi nii xale bee nu mu tuddati doomi Maxtaar Kandji moom sunu mag Pape Saliou Kandji ma ngi fi baay Modou Kandji Ndofane amoon naat ku ñuy wax Baye Talla Kandji amoon naat ku ñuy wax Ibra Astou Diaw am na it ku ñuy wax Mamor Kandji muy xalifa Kandji ñu koy ñaanal mu yàgg fi lool te wér amoon naa rakk ju tedd ju baax ñu ñuy wax Baye Alaaji Kandji soxnaa ma ngi fi yàq di Touré amoon naa rakk ju ñuy wax Seex Kandji jotu fee bàyyi njaboot am na it ku ñuy wax Soxna Fall Kandji mu ndaw am na it ku ñuy wax Maam Anta Kandji mooy waajuru Seex Abdou Mbacke mu tedd mii am na it ku ñuy wax Soxna Sagar Kandji mooy waajuru Soxna Nday Jeng mee am na it ku ñuy wax Kumba Jeng Kandji ak Busa Kandji moo nelawoon bu yàggut fële ca boori Kaffrine am na it Soxna Fall Kandji mu mag moo yaaye Taala Mbay ñoom ak Asan am na it ku ñuy wax Maam Anta Kandji moo nekkoon Mboro am na ku ñuy wax Nogay Kandji moo nekk yaayi ñi nekk Touba am na it ku ñuy wax Ndecen waaw
lacceen man tudd moom mënu am na it ku ñuy wax Nogay Kandji tudd naa ko ñoom ñaar yaakaar naa ko bokk kon bu ko defee ñu ñëw ca ka ca topp muy sunu maam mangoog mooy bàjjan Nogay Kandji yaakaar naa Baye Alaaji Kandji tudd na ko doom am na it maam jaaje moomu am na ku ñuy wax Mamour Kandji mooy maami Mamour mii ma dendal ak Cheikh Kandji sunu mag ju baax ji doomi suñ maam Mamour Kandji yi laay wax am na ku ñuy wax Baye jaaje Kandji moo jur Baye Cheikh Kandji mii ak ñoom Soda Kandji am na it ku ñuy wax Modou Kandji moo jur Mamour mii dend ak man ak ñoom maam Jaara Kandji am na it ku ñuy wax Càmba Kandji mooy waajuru ñoom Galasaj ñoom aas mais ma àndal am na it ku ñuy wax Njool Kandji mooy waajuru Cheikh Diop Kandji am na ku ñuy wax mu Ngóone Kandji mooy waajuru Moustapha Kandji ñoom ñee am na ku ñuy wax Ibra Kumba Kandji mooy waajuru Dioufa Kandji mi ngi tuddee borom bis bii tey am na it ku ñuy wax Baye Cheikh Kandji Baye Serigne Kandji Baye Serigne Kandji moomu ñu bari Serigne Kandji ndaamaatu lañ koy wax wala Serigne Kandji Gambi bu ma ko waxee mel na ne Adama mel na ne Alsaan Kandji ñoom ñu ngi fi am na it ku ñuy wax Baye Cheikh Kandji ñu ko daan wax Baye Galaas góor gu tedd ndeysaan bu baax papa ñoom Cekk Kandji ak Mamour Kandji mi ñu tudde sama baay am na it ku ñuy wax Sokhna Yaasin Kandji moom lañ tudde sama soxna mooy waajuru Ibra Njaay ñoom ak rakkam am na it ku ñuy wax bàjjan Wëli am na ku ñuy wax bàjjan Nogay Kandji am na ku ñuy wax bàjjan Dioufa Kandji am na ku ñuy wax bàjjan Ngayta am na ku ñuy wax bàjjan Yàdd bàjjan Yàdd mi ak njabootam ma ngi fi muy ñoom Dooya ak ñoom Jonge am na ku ñuy wax Mbeen Kandji am na ku ñuy wax Ndey Kandji am na ku ñuy wax Caan Kandji am na ku ñuy wax Faama Kandji ak Mareema Kandji ñooñu ñëpp yaakaar naa seenu njaboot ñu ngi fi tabaarkàlla kon ñu ñëw ci sunu njabootu maam Càmba Kandji maam Càmba ay doomam nii la tëddee am na ku ñuy wax Baye Cheikh Kandji fii ci suñ kër bii ci njaareem fi la nekk yaakaar naa ba génn àdduna mooy waajuru Ami Jaw am na it ku ñuy wax Baye Serigne Kandji Baye Serigne Kandji moom mu ay doomam a ngi fi muy ñoom Cheikh Kandji ak Lamine Kandji ñoom ñu ngi foofu ndeysaan ak Alaaji Mbay Kandji mu baax moom mi nga xam ni lépp lu ñu nekk ma nga ca am na it ku ñuy wax maam Jaara Kandji ñu ko daan wax bàjjan Ndaama Kandji yaakaar naa ni jidee ngi fi ak rakkam Mariyatu ak ñoom Sooda Bopp kon ñii ñoo njabootu maam Càmba di ñett ñi nga xam ne mooy maam Moor maam Jaaja maam Càmba Mareema Ndooy mooy seen waajuru jigéen maam Jaaja mooy seen baay ñu ñëw ci ki aayara bis bi tey jii mooy sunu maam Njool Kandji sunu maam Njool am na ko ñuy wax Samba Kandji muy waajuru ñoom Ismaahila Kandji mi ak Alaaji Kandji ñu baax ñii am na it ku ñuy wax Faama Kandji sunu bàjjan Faama ak njabootam a ngi moom bari nañ fi lool masha Allah Assane Diagne ak nu mu tudd Assane ak Ablaye ak Ousmane ak Moussa moom tabaarkàlla la waaw am na it ku ñuy wax bàjjen Dioufa Kandji mooy borom bis bi tey jii waaw kon moom wax dëgg yàlla am na ci doom yoo xam du ma leen lim nag samay xarit lañ du ma leen kale waaye bari na doon lool nag wax dëgg yàlla Ami Faye ak Baba Faye ak di ñaanal Serigne Faye moom itam ndeysaan yàlla na ko yàlla yërëm jéggal ko tey bu fi nekkoon nii ñu def lay def ñàkk tooy xip wallaay la si yàlla na ko yàlla yërëm yàlla na ko yàlla jéggal ci barke Xaadimul Mustafa am na it ku ñuy wax maam Abdoulahi Faye kooku moom sama xarita du ma ko kal am na it ku ñuy wax sëñ Moodu Faye ak Serigne Pape Faye boo ñëwee ci njabootu maam Njool gi ba léegi bàjjen Faati Kandji muy ma nga Tuubaa fa ñun ni sunu bàjjen Dioufa taxawoon fii rek moom la sunu bàjjen boobu taxawee foofa ku am doom moo lay sangal moo lay defal lépp moom suñu bàjjen Faati Kandji mi am nañ njaboot nag Ibra Jaañ ak Taala Jaañ ak nu mu tudd bari nañ fi ma ngi bari nañ fi loolu wax dëgg yàlla kon ñii ñoo njabootu sunu maam Njool Kandji ñu ñëw ci njabootu sunu maam Ismaahila Kandji ndeysaan bu ma ko waxee rek sama xel day daal dem ci suñu baay bi ñu làqu bu yàgg muy baay Serigne Daaru ñuy sàkku ñëpp ñaanal ko yàlla njéggal ci barke Serigne ko baax ak sunu baay Cheikh Mbacke Kandji ma ngi fii ci kër gi mu ngi koy ñaanal bu baax moom itam baay bu baax bu lewet bu bëggu njaboot am na it ku ñuy wax bàjjan Gàddeem
waaye maam Anta Kandji la tudd. am na yëpp ku ñuy wax bàjjan benn baax di waajuru Baal la mooy maam Anta Mbeen mooy waajuru waa kër Baye Ngouda Mbaye ñoom ñooñu waaw kay. bu ko defee ñu ñëw ci suñu maam ju tedd ja nag moom itam maam alxaaji Cheikh Kandji maam Cheikh Kandji am na ku ñuy wax Yaxya Kandji yàlla na ko yàlla yërëm te jéggal ko sama xaritab yaay la woon lool ndeysaan. am na yëpp ku ñuy wax Baye Abdoulahi Kandji ma ngi nii toog am na Baye Makhtar Kandji am na Baye Cheikh Kandji ma ngi nii ma jàkkaar lool am na yëpp ku ñuy wax Baye Alaaji Kandji amoon naa ku ñuy wax maam Cheikh Anta Mbacke waaye kooku mel na lu daa teel a làqu. am na it ku ñuy wax ab taawam Faati Kandji di yaay yi Moussa Sow yaakaar naa Moussa ma ngi ci baax. am na it ku ñuy wax Alsaan Kandji ak Astu Mbacke Kandji ak Adama Kandji bàjjan Adama moom bari nay doom lool foofu ma anañu. am na it ku ñuy wax Ndey Kandji ak bàjjan Xaar ak sunu bàjjan bu baax bii di Xadi Jool ak Kandji ñu koy ñaanal bu baax moom it mu yàgg fi te wér. am na it ku ñuy wax Moodu Mbayang Kandji sunu maam Moodu Mbayang maam Moodu Mbayang ay doomam nii la demee Baye Talla Kandji suñu baay bu baax boobu ma doon tudd léegi ak Baye Isma nii ma jàkkaar lool ak di Baye suñu daaru nii moom Baye Talla. am na it ku ñuy wax Baye Cheikh Kandji am na it ku ñuy wax Ndey Kandji mooy yaay sëñ Daam Kandji nii am na it ku ñuy wax bàjjan Ayda Kandji ak bàjjan Ngóone Njaay Kandji ñu tudde ko waajuru yaayi baay ji di Kandji kon ñooñu seenu mbokk yàgg nañ ko rafetal. ñu ñëwit ci keneen muy sunu maam Ibra Kumba Kandji ay doomam am na ku ñuy wax Baye Xaali Kandji yàlla na ko fi yàlla yàggal moom itam ci wéral ko lool. am na it ku ñuy wax Baye Jibi Kandji moom laa leen doon wax léegi ma ngi nii ci biir kër gi. am na it ku ñuy wax sunu Baye Maam Góor Kandji yàlla na ko yàlla yërëm jéggal ko Baye Modam Kandji moom yàlla na ko yàlla yërëm jéggal ko. am na it ku ñuy wax sunu bàjjen Wali Kandji yaakaar naa doomam a nga ne toog soxna see sant Diop. am na it ku ñuy wax Maam Balla Kandji am na it ku ñuy wax sunu bàjjen Fatim Kandji ma ngi fii Fatim Koura Kandji. am na it ku ñuy wax Awa Seex Kandji ak bàjjen Awa Diop Kandji ma ngi fi. kon ñii ñooy suñu njabootu maam Ibra Kumba. ñu ñëwit ci waaw suñu maam Ba waaw doomi maam Jaaja yu jigéen ñi ci la ñuy ñëw waaw ay doomam am na ku ñuy wax bàjjan Wali Kandji bàjjan Wali moo jur Baye Ngouda Mbaye ak Baye Cheikh Segu Mbaye ak suma bàjjen Mati Mbaye yaakaar naa njabootu su am ponk la nga ne ak tee sa xol ñooñu ñooy njabootu sunu Baye Ngouda Mbaye seen yaay di Wali Kandji di doomi maam Jaaji moom it. am na it ku ñuy wax maam Maram Ndiaye Kandji maam Maram Ndiaye mii moom itam am na doom yu ñuy wax Kumba Jeng Kandji ak Nogay Kandji ak Fatim Njàmbu Diouf sunu bàjjen Fatim mii nag mooy yaayi Galas Ndiaye sunu bàjjen Nogay suñu bàjjen Kumba Jeng mii mooy yaayi ak Dame Diouf kii nu ñu koy wax Mor Gueye Diagne ñoom ñu ngi fi. Nogay Kandji mi am na doomam ju neen kër gu mag yaakaar naa gaañu na nu mu tuddee Mor Ñang waa kay waaw Mor Ñang buñ ñëwee ci sunu maam Fatim Koura Kandji doomam a ngi nii toog muy Baye Dame ñing am na it ku ñuy wax Baye Cheikh ñing Baye Ndiogóor ñu koy ñaanal yàlla yërëm ko te jéggal ko ci baax yonent ko barke Xaadimu Mustafaa bu ko defee léegi yaakaar naa ne loolu mooy ñetti doom yi léegi mu def bàjjen Dioufa Kandji moom am na ku ñuy wax Modou Diop ak Fatou Diop ak Ndey Diop ñii ñooy njabootu sunu maam Dioufa Kandji bokk ak maam Ibra Kumba ñii maam Fatim Koura Kandji ma ngi bokk ak maam Modou Mbaye ñii maam mëtee ci def te moom it ndeysaan bàyyiwu fi njaboot ñu ñaanal ko bu baax baa boobu xamuñu njaboot waaw kay foofu boobu tuuti mu baax tu maam mëtee waaw maa ngi jégalu Baye Sall maam Mati Kandji mii ndigalu sëñ bi la ñu waaw tuuti rek ñu daanaka àgg nañ maam yi jeex na maam yee ñooy maam Mati Kandji mii ñu naa amul ak njaboot sa wéy jureel sëñ Maam Mor mos naa koy wax daara ji ma nekkoon ji ma doon jàng maam Mati ci boppam dama koo xamoon ndax danaa def dëkk bi daara ji ma nekkoon ak dëkk bi sunu baay boobu ñu ngi koy nuyu baax di ko siyaar kon bu ko defee rek dañuy daal di tàmbali waxtaan bi gàttal ko nag tënk ko
ah fi ñuy tàmbalee nag mooy sunu fukki doomi maam jaaje yi ak juróomam ju jigéen ñi niñ koy tënke mooy ab taawam mooy maam Saaliwu Kandji maam Saaliwu moo jur soxna Wali Kandji yaakaar naa Samba Seen ma ngi fi mooy waajuram sunu baay Abdoulahi Kandji yaakaar naa ab sota ma ngi fi ma ngi nii xale bee nu mu tuddati doomi Maxtaar Kandji moom sunu mag Pape Saaliwu Kandji ma ngi fi baay Moodu Kandji Ndofaan amoon naat ku ñuy wax baay Taala Kandji amoon naat ku ñuy wax Ibra Astu Jaw am na it ku ñuy wax Mamor Kandji muy xalifa Kandjeen ñu koy ñaanal mu yàgg fi lool te wér amoon naa da rakk ju tedd ju baax ñu ñuy wax baay Alaaji Kandji soxnaa ma ngi fi yàq di Touré amoon naa rakk ju ñuy wax Seex Kandji jotu fee bàyyi njaboot am na it ku ñuy wax soxna Faal Kandji mu ndaw am na it ku ñuy wax maam Anta Kandji mooy waajuru Seex Abdu Mbàkke mu tedd mii am na it ku ñuy wax soxna Sagar Kandji mooy waajuru soxna Nday Jeng mee am na it ku ñuy wax Kumba Jeng Kandji ak Busa Kandji moo nelawoon bu yàggut fële ca boori Kaffrine am na it soxna Faal Kandji mu mag moo yaaye Taala Mbay ñoom ak Asan am na it ku ñuy wax maam Anta Kandji moo nekkoon Mboro am na ku ñuy wax Nogoy Kandji moo nekk yaayi ñi nekk Touba am na it ku ñuy wax Ndecen waaw Ndecen man turi moom mënu am na it ku ñuy wax Nogay Kandji tudd naa ko ñoom ñaar yaakaar naa ñoo ko bokk kon bu ko defee ñu ñëw ca ka ca topp muy sunu maam mangoog mooy bàjjan Nogay Kandji yaakaar naa Baay Alaaji Kandji tudd na ko doom am na it maam jaaje moomu am na ku ñuy wax Mamor Kandji mooy maami Mamor mii ma dendal ak Seex Kandji sunu mag ju baax ji doomi suñ maam Mamor Kandji yi laay wax am na ku ñuy wax Baay Jaaje Kandji moo jur Baay Seex Kandji mii ak ñoom Sooda Kandji am na it ku ñuy wax Moodu Kandji moo jur Mamor mii dend ak man ak ñoom Maam Jaara Kandji am na it ku ñuy wax Càmba Kandji mooy waajuru ñoom Galasaj ñoom aas mais ma àndal am na it ku ñuy wax Njool Kandji mooy waajuru Seex Jóob Kandji am na ku ñuy wax mu Ngóone Kandji mooy waajuru Moustapha Kandji ñoom ñee am na ku ñuy wax Ibra Kumba Kandji mooy waajuru Dioufa Kandji mi ngi tudde borom bis bii tey am na it ku ñuy wax Baay Seex Kandji Baay Sëriñ Kandji Baay Sëriñ Kandji moomu ñu bari Sëriñ Kandji ndaamaatu lañ koy wax wala Sëriñ Kandji Gambi bu ma ko waxee mel na ne Adama mel na ne Alsaan Kandji ñoom ñu ngi fi am na it ku ñuy wax Baay Seex Kandji ñu ko daan wax Baay Galaas góor gu tedd ndeysaan bu baax papa ñoom Cekk Kandji ak Mamor Kandji mi ñu tudde sama baay am na it ku ñuy wax soxna Yaasin Kandji moom lañ tudde sama soxna mooy waajuru Ibra Njaay ñoom ak rakkam am na it ku ñuy wax bàjjan Wëli am na ku ñuy wax bàjjan Nogay Kandji am na ku ñuy wax bàjjan Dioufa Kandji am na ku ñuy wax bàjjan Ngayta am na ku ñuy wax bàjjan Yàdd bàjjan Yàdd mi ak njabootam ma ngi fi muy ñoom Dooya ak ñoom Jonge am na ku ñuy wax Mbeen Kandji am na ku ñuy wax Ndey Kandji am na ku ñuy wax Caan Kandji am na ku ñuy wax Faama Kandji ak Mareema Kandji ñooñu ñëpp yaakaar naa seenu njaboot ñu ngi fi tabaarkalla kon ñu ñëw ci sunu njabootu maam Càmba Kandji maam Càmba ay doomam nii la tëdde am na ku ñuy wax Baay Seex Kandji fii ci suñ kër bii ci njaareem fi la nekk yaakaar naa ba génn àdduna mooy waajuru Ani Jaw am na it ku ñuy wax Baay Sëriñ Kandji Baay Sëriñ Kandji moom ay doomam a ngi fi muy ñoom Seex Kandji ak Lamin Kandji ñoom ñu ngi foofu ndeysaan ak Alaaji Mbay Kandji mu baax moom mi nga xam ni lépp lu ñu nekk ma nga ca am na it ku ñuy wax Maam Jaara Kandji ñu ko daan wax Bàjjan Ndaama Kandji yaakaar naa ni jibee ngi fi ak rakkam Mariyatu ak ñoom Sooda bokk kon ñii ñoo njabootu maam Càmba di ñett ñi nga xam ne mooy maam Moor maam Jaaja maam Càmba Mareema Ndooy mooy seen waajuru jigéen maam Jaaja mooy seen baay ñu ñëw ci ki aayal bis bi tey jii mooy sunu maam Njool Kandji sunu maam Njool am na ko ñuy wax Samba Kandji muy waajuru ñoom Ismaahila Kandji mi ak Alaaji Kandji ñu baax ñii am na it ku ñuy wax Faama Kandji sunu bàjjan Faama ak njabootam a ngi fi moom bari nañ fi lool masha Allah Asan Jaañ ak nu mu tudd Asan ak
Ablaye ak Ousmane ak Moussa moom tabaarkàlla la waaw am na it ku ñuy wax bàjjen Dioufa Kandji mooy borom bis bi tey jii waaw kon moom wax dëgg yàlla am na ci doom yoo xam du ma leen lim nag samay xarit lañ du ma leen kale waaye bari na doon lool nag wax dëgg yàlla Ami Faye ak Baba Faye ak di ñaanal Serigne Faye moom itam ndeysaan yàlla na ko yàlla yërëm jéggal ko tey bu fi nekkoon nii ñu def lay def ñàkk tooy xip wallaay la sin yàlla na ko yàlla yërëm yàlla na ko yàlla jéggal ci barke Xaadimal Mustafa am na it ku ñuy wax maam Abdoulahi Faye kooku moom sama xarit du ma ko kale am na it ku ñuy wax sëñ Moodu Faye ak Serigne Pape Faye boo ñëwee ci njabootu maam Njool gi ba léegi bàjjen Faati Kandji muy ma nga Tuubaa fa ñun ni sunu bàjjen Dioufa taxawoon fii rek moom la sunu bàjjen boobu taxawee foofa ku am doom moo lay sangal moo lay defal lépp moom suñu bàjjen Faati Kandji mi am na njaboot nag Ibra Jaañ ak Taala Jaañ ak nu mu tudd bari nañ fi ma ngi nii bari nañ fi loolu wax dëgg yàlla kon ñii ñoo njabootu sunu maam Njool Kandji ñu ñëw ci njabootu sunu maam Ismaahila Kandji ndeysaan bu ma ko waxee rek sama xel day daal dem ci suñu baay bi ñu làqu bu yàggut muy baay Serigne Daaru ñuy sàkku ñëpp ñaanal ko yàlla ñu jéggal ci barke Serigne Touba ak sunu baay Cheikh Mbacke Kandji ma ngi fii ci kër gi ñu ngi koy ñaanal bu baax moom itam baay bu baax bu lewet bu bëggum njaboot am na it ku ñuy wax bàjjan Gàddeem waaye maam Anta Kandji la tudd am na it ku ñuy wax bàjjan benn baax di waajuru Balla mooy maam Anta Ndeen mooy waajuru waa kër Baay Nguuda Mbay ñoom yooyu waaw kay bu ko defee ñu ñëw ci suñu maam ju tedd ja nag moom itam maam alxaaji Cheikh Kandji maam Cheikh Kandji am na ku ñuy wax Yaxya Kandji yàlla na ko yàlla yërëm te jéggal ko sama xaritab yaay la woon lool ndeysaan am na yëpp ku ñuy wax Baay Abdoulahi Kandji ma ngi nii toog am na Baay Maxtaar Kandji am na Baay Cheikh Kandji ma ngi nii ma jàkkaar lool am na yëpp ku ñuy wax Baay Alaaji Kandji amoon naat ku ñuy wax maam Cheikh Anta Mbacke waaye kooku mel na ni daa teel a làqu am na it ku ñuy wax ab taawam Faati Kandji di yaay yi Moussa Sow yaakaar naa Moussa ma ngi ci baax am na it ku ñuy wax Alsaan Kandji ak Astu Mbacke Kandji ak Adama Kandji ba jan Adama moom bari nay doom lool foofu ma anañu am na it ku ñuy wax Ndey Kandji ak bàjjan Xaar ak sunu bàjjan bu baax bii di Xadi Jool ak Kandji ñu koy ñaanal bu baax moom it mu yàgg fi te wér am na it ku ñuy wax Moodu Mbayang Kandji sunu maam Moodu Mbayang maam Moodu Mbayang ay doomam nii la demee Baay Taala Kandji suñ baay bu baax boobu ma doon tudd léegi ak Baay Isma nii ma jàkkaar lool ak di Baay Sëñ Daaru nii moom Baay Taala am na it ku ñuy wax Baay Seex Kandji am na it ku ñuy wax Ndey Kandji mooy yaay Sëñ Daam Kandji mii am na it ku ñuy wax bàjjan Ayda Kandji ak bàjjan Ngoone Njaay Kandji ñu tudde ko waajuru yaayi bàjji bi Kandji kon ñooñu seenu mbokk yàgg dinañ ko rafetal ñu ñëwit ci keneen muy sunu maam Ibra Kumba Kandji ay doomam am na ku ñuy wax Baay Xaali Kandji yàlla na ko fi yàlla yàggal moom itam ci wéral ko lool am na it ku ñuy wax Baay Jibi Kandji moom laa leen doon wax léegi ma ngi nii ci biir kër gi am na it ku ñuy wax sunu Baay Maam Góor Kandji yàlla na ko yàlla yërëm jéggal ko Baay Moddaam Kandji moom yàlla na ko yàlla yërëm jéggal ko am na it ku ñuy wax sunu bàjjen Wali Kandji yaakaar naa doomam a nga ne toog soxna see sant Diop am na it ku ñuy wax maam Balla Kandji am na it ku ñuy wax sunu bàjjen Fatim Kandji ma ngi fii Fatim Koura Kandji am na it ku ñuy wax Awa Seex Kandji ak bàjjen Awa Diop Kandji ma ngi fi kon ñii ñooy suñu njabootu maam Ibra Kumba ñu ñëwit ci waaw suñu maam Balla waaw doomi maam jaaja yu jigéen ñi ci la ñuy ñëw waaw ay doomam am na ku ñuy wax bàjjan Wali Kandji bàjjan Wali moo jur Baay Nguuda Mbay ak Baay Seex Sëgu Mbay ak sunu bàjjan Mati Mbay yaakaar naa njabootu su am ponk la nga ne de ak fee sa xol ñooñu ñooy njabootu sunu Baay Nguuda Mbay seen yaay di Wali Kandji di doomi maam jaaji moom it am na it ku ñuy wax maam Maram Njaay Kandji maam Maram Njaay mii moom itam am na doom yu ñoo Kumba Jeng Kandji ak Nogay Kandji ak Fatim Njàmbu Juuf sunu bàjjen Fatim mii nag mooy yaayi Galas Njaay sunu bàjjen Nogay suñu bàjjen Kumba Jeng mii
mooy yaay ak Dame Diouf. kii nu ñu koy wax Mor Gueye Diagne ñoom ñu ngi fi. Nogay Kandji mi am na doomam ju neen kër gu mag yaakaar naa gaañu na nu mu tudd Mor Ñang waaw Mor Ñang buñ ñëwee ci sunu maam Fatim Koura Kandji doomam a ngi nii toog muy Baye Dame ñing am na it ku ñuy wax Baye Seex ñing Baye Njóogoot ñu koy ñaanal yàlla yërëm ko te jéggal ko ci baax yonente barke Xaadimul Mustafaa bu ko defee léegi yaakaar naa ne loolu mooy ñetti doom yi léegi mu def bàjjen Dioufa Kandji moom am na ku ñuy wax Modou Diop ak Fatou Diop ak Ndey Diop ñii ñooy njabootu sunu maam Dioufa Kandji bokk ak maam Ibra Kumbur ñi maam Fatim Koura Kandji ma ngi bokk ak maam Modou Mbaye ñi maam mëtee ci des te moom it ndeysaan bàyyiwu fi njaboot ñu ñaanal ko bu baax baa boobu xamuñu njaboot waaw kay foofu boo fi tuuti mu baax tu maam mëtee waaw maa ngi jégalu Baye Sall maam Mati Kandji mii ndigalu sëñ bi lañu waaw tuuti rek ñu daanaka àgg nañ maam yi jeex na maam yee ñooy maam Mati Kandji mii ñu naa amul ak njaboot sa way juréel sëñ Maam Mor mos naa koy wax daara ji ma nekkoon ji ma doon jàng maam Mati ci boppam dama koo xamoon ndax danaa def dëkk bi daara ji ma nekkoon bi Rokhaya Gueye Kandji mooy waajuram kon noonu la dem lool nekkoon ko amoon Pastef ba dëggoom googu àgg na sax mënu woon a jubóog ñu bari ndax da nit koo xam ne li mu nekk wóor na ko mooy dëgg mu am ca fit te ñeme ca lool xoolu ku ànd ak moom xoolu ku taxalikoog moom li yonent bi digle rek ci lay nekk ba tax na yonent bi sallallahu alayhi wa sallama bi muy woolu ak njabootam di leen muur ci benn mbalaan Seydina Aysa ñëw na mu ne ko yow sama soxna nga waaye bokkoo ci ahlul bayti waaye bi mu wooloo njabootam ba ñëpp ñëw dafa woolu Salmaanul Farisi ni ko yow ci ahlul bayti nga bokk daal di koy muur ci mbalaan mi kon kookee ci njabootu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam lañ bokk kooku mooy suñu maam ca mu joojee nag ak dëggoom taxoon na mënewul woon ak ñoom ñu bari ba ginnaaw bi yonent bi jógee xulafaa yi fi toogaat daana faal di juyoo ñoom ci ay kàddu ba ci xulafaa Seydina Ousmane ci lañ ko génne dëkk ba mu dox ci àll bi di wuti dëkk bu mu dëkk ndax moom mi ngi jóge woon dëkk bu ñuy wax Irak persien la woon moom yonent bi xamaloon na ko ni ko booy faatu dañ lay génne te ci àll ngay dee bi mu doxee ba ci àll bi ci la faatu saaba yi àndoon na yoon déggoon loola ñoo dox ba yem ci jëmm ji ñu ni kii de Seydina Salman Farisi la moom de yonent bi waxoon na ko lii daa di koy warmaal waajal ko daa di koy denc foofee moo di ab bàmmeelam waaye doom ji wax Mohamed Faris yàlla dogal na moom mu wéyal pas-pas booba ba ñëw Égypte ba jàll Mali ba ni mu bàyyi ko foofu ñëw Casamance sanc dëkk ci dëkk bu ñuy wax Sédhiou ak Pakaaw mboolem daraame yi nga dégg yëpp foofu lañ cosaano ay soose piir lañu soo demee ca dëkk ba daanaka ñu fa dégg wolof bëriwul yëpp ay soose la ñuy làkk Mohamed Faris moomu nag daraame la santoon baayam di Salmanul Faris wax nañ ni dërëm yi mu daan jox yonent bi àddiya moo tax ñu tuddee ko Salman dirhamiyu dirhami jooju lañ dem ba indi ko daraame gi mooy sant daraame gi Kandji gi nag li ko indi mooy suñu maam bu baax moo ñëwoon seet suñu maam mu teral ko ci teraangay doomi soxna muy xam-xam ba mu demee ba tàqale koog moom ñuy tàggoo di ñaan mu ne ko daraame ak kañi daraame yow ku baax nga ak kañi ci soose la mu ne ko yow daraame ak kañi yow ku baax nga loolu moo waral ñu naan Kandji daraame soose waaye daraame mooy sant wi boo demee Saalum nga xam fa lañ gën a baree tey da ngay bokk ak sa jigéen ndey ak baay ñoom comme maam bu sa Kandji mais ñu naan ko maam bu sa Kandji sëñ Saliou Kandji ak sëñ Saliou Dramé ñoom noonu lañ koy doxalee loola di dox ba ñëw Kajoor li indi Kajoor nag mi ngi tàmbalee ci jamono yi sëñ Matar Kala Dramé ñëwee woon Paoskoto ci guerre bi Maba Jaxu woote woon guerre boobu Maba da doon jihadisme bu mag woon Mame Balla Aïssa boobu jamono mag la munu woon a dem mu yebal Mamour Anta Sali Mamour Anta Sali daal di laxas ànd ak Seexul Xadim ak maam ca Sëñ Tuubaa jamono boobu ak njaboot gi yëpp daal dem féete foofu ci Ñooro ci dëkk bi ñuy wax Poroxaan Njabacounda sax lañ nekkoon
wax nañu foofu la ci la maam Thierno Birahim maamu sëñ bii gane àdduna ci bis bi nga xam ne ca la bal ya tàkke guerre boobee maa ba woote woon te diggam ak Buur Sine Coumba Ndoffène mu mag ma guerre boobu kilifa yu bari demoon nañ ca buñ ko limee day gudd moo tax waaye dañ koy tënk rek léegi nag bi yàlla dogalee guerre bi jeex nag ba ñu war a ñibbisiwaat Lat Joor taamu woon lool ànd ak sëñ Mor Anta Sali def ko xaadeem ci la ñëwee Kajoor ñëw dëkk bu ñuy wax Deqali sëñ Mor Anta Sali daal di nekk foofu ci Mbàkke Kajoor Lat Joor nekk Deqali su amee lu ko jaaxal mu ñëw di ko atteel ci atteeb lislaam Demba War Sall mi nga xam tam daggu Lat Joor la woon nekkoon Baraduwaam moom itam ñëw Kandji sàq sanc fa ci la ànd ak sëñ Matar Kandji sëñ Jaaji ak sëñ ma xonn sëñ Maami sëñ Saaliwu biñ ñëwee sanc foofu ci Kandji sàq ak ku ñu wax Fudi Kaba Dumbuya boo dem ab bàmmeelam mag ca foofu ca Kandji sàq waa Gambie dañuy at ma ne di ko def anniversaire di ko ziar ndax moom yàlla dafa dogal ci jamono boobu dafa faat ca piste ba ñu denc ko fa ñooñu ay soose la woon yoo xam ne nit alxuraan nit ku diine lañu woon alxuraan rek lañu daan jëfandikoo bi yàlla dogalee piste ba ñëw fa ñaar fukki bunti kër yoo fa xam ne yëpp dañoo am ay jafe-jafe ci feebar ba faatu ci la suñu mag ñooñu daal di toxoo ci la sëñ Jaaji dem sanc Bawal sëñ Samba dem sanc dëkk bii nu tati Mbellëj sëñ Maami dem sanc Gol bi nekk fa mooy Kandji gi xam ne mooy Kandji soxna Ami Kandji ak sama muy bàyyi sëriñ Kandji mi jur soxna Ami ak bàyyi Mbàkke Kandji mi ma jur ñooñu ñoo bokk benn waajur soxna Ami ay njaboot ak maam bu sa Kandji mi sët la ci sëñ Maxoon sëñ Maami moomu ñooñu ñooy famille sëñ Maami Kandji ñoom nag Maxoon moo leen jur sëñ Maxoon nag day ñaari sëñ Maxoon mii doom la mii baay la sëñ Maxoon mag mi nga xam nag moo jëwe woon ñu ànd ak mag ñooñu ñëw bi ñu sañcee Kandji sàq googu moom Kandji sàq la ak sëñ Matar Kandji sëñ Matar askanu Kandji wa nekk Kandji sàq ba léegi ay sëtam a nga fa bi yàlla dogalee nag buur ba Amari Ngoone Sobel tawat soxnaam moo tawat léegi nag mu ni ko ci sëñ Maxoon pour war koo ñaanal bi mu ko waxee ne ko mën naa koo ñaanal mu ne ko boo ko ñaanalee ba wér dinaa la jox lépp lu lekk ak ñax dinaa la jox fukk ak ñaar mu ñaanal ko soxna sa wér buur bi daanaka kii kon mënuñu koo bàyyi nañ ko téye biñ ko téyee daan nañ ko wutal ay tool tegal ko suuf su bari foofu ci daaru Kandji googu ci wetu Kandji sax di nga ma Kandji sàq matul ñaari kilomètre comme foofu lañ dëkkoon ci dëkk bi defal ay tool pour mën fay sàmm xaram yooyu ñu ko fay sàmmal ñun nag léegi liñ ko may ci alal bari na te mënuñu koo nangu ndax ragal nañ ko ngir baatin ba mu amoon léegi ñun nañ ko may soxna soo xam ne dina wees njurum doom su ko defee su doxee tuuti mu faatu alal ji dellusiwaat ci ñun yaa dem dëkk bu ñuy wax Lonkaan Ngom takkal ko fa soxna suñuy wax Mariama Ngom soxna Mariama Ngom moomee amoon na juróom benn fukki at kon ku ne xam nañ loolu moom miracle la waaye jigéen ju am juróom benn fukki at di am doom bëriwul lu muy am may ko sëñ Maxoonu Kandji yàlla dogal mu toog fa diir soxna sa wan na aw lor mu delluwaat ca dëkk ba ñibbi Casamance ga mu jógoon ci Sédhiou ba mu demee faatu waaye ay rakkam nekk fa sëñ Matar mu daal di koy donn bi doom juddoo mu tuddaat ko sëñ Maxoon mais moo indi ñaari Maxoon yooyu Maxoon mu mujj mi nag moom moo rayan gaynde ga ca àllub cànda daa bari woon fit lool amoon xadar lool gaynde ga jox ci àll ba bi mu ci joxee ñu ngi gaynde gi ñëw na ci àll bi ñu ragal mu ñëw ci dëkk bi mag ñëpp daw wuti àll ba ñu sox ay fital moom mu génnoon bi mu ñëwee yaayam bañ ko wax mu ne ana waa dëkk bi yaay ji xaw a naka da xam na borom fit la su ko waxee mën na caa def ak ñaax mën na caa loru te lam jàpp mu naxante yaayam ba mu wax ko mu daal dem ci àll ba fekk fa nag mag ña ba ngeen fa fekkee fekk ñëpp ragal lañ gaynde gi ndax gaynde daa yuux ñëpp daw yéeg ci kaw garab gi ñu jaaxle lool moom mu ñëw fekk gaynde gi bi mu yëngutoo ba ñëpp taw ci garab gi nga xam fa lañ yenn ba ngoon gaynde gi nelaw na bi mu nelawee mu sox fital la mu ni man su ma ko tiiree ci nelaw gi dañ naan gaynde guy nelaw la rey dama koy yee ba mu yeewu ma soog koo rey mënu ko hëy ba gaynde gi ni bëri xulli bi mu engagé wuti ko mu sox fital gi ñee xam ni kat bu ñu boolewul sëñ Maxoon ak gaynde gi rey gaynde gi moom dina rey sëñ Maxoon dina leen rey kon nañ boole gaynde gi sëñ Maxoon ñoom ñëpp ñu jël si fital di tiiree
bi pënd bi wuree sëñ ma xoon moom ndekete bi ko gaynde engagé dugal na fital gi ci gémmiñu gaynde gi di ko tiire gaynde gi tëdd waaye teg na ko tànk waaye tiir na ba gaynde gi dee na waaye li mu ko teget loxo bi tànk bi noonu mu doole ji mënu ko yëkkati waaye faatuwul nag bi ñuy tiire ba yaa mu tàllal loxo bi ñu ne nañ tiire ñu di waa mu tàllal loxo yëngal ko ñu ne anañ taxaw ba xam lan lay wax mu daa def nii ni leen mel ni leen ñëw leen ñu ne kon nañ wàcc moom kat mel leen déewagut ñu daal di wàcc bi ñu ñëwee ñu xool gaynde gi yee na ñu puus gaynde gi jàppoo ko ba xëcc ko ba mu wàcc mu gaynde gi tànk bi ñu ko tegoon mu wàcc sëñ ma xonn ñu soog a jóg léegi nag mel ni nag kawari gaynde yi daa des ci yaram wi ñun dañ koy simmal mu leen déedéet loolu day nuru ay xërëm ñu jël kawar di ko tànn par benn waaye mel na dangar ja da koo topp ba tàngaay waag fit waag naqar der googu moo ñu topp ñun kañ yi fi ne ko ci mer rek xaw nga sëy bët xaw nga cooy yi dégg nga njàmbaar googu ci sëñ ma xonn moom la bàyyi ko woon wax nañ ni ba mu fa jógee nag dundaatu lu yàgg faatu waaye moom def na jaloore bu rëy boo xam ni wax dëgg yàlla ku sa maam rey gaynde war ngaa santaat yàlla bu baax léegi nag looloo indi buñ lay tagg ñu naan la Kandji soose tàmbeeru mbay ngoone faal sa maama reyeen gaynde nga ci àllub cànda ba loolu ci suñu tagg la bokk ak Kandji soose daraame soose waaw yooyu yëpp ci ñuy tagg la bokk léegi nag sëñ ma xonn moomee ak sëñ jaaji mii nga xam ne mooy ëpp ci mboolam mooy seen maam ñoo bokkoon benn waajur sëñ Mohamed Faris moo leen juróon sëñ jaaji nag moo doon mag moom it la yàlla gënoon def moo ëppoon ak njaboot moom nag daa nekkoon koo xam ne da doon tasaare diine lislaam ji bi mu ñëwee Kajoor ba xew-xew am fa ci laa toxul daal ñëw Bawal daanaka noonu la ko toppee ba ni mu ñëwee Mbaaw ba fi mu tasaaru ba fu bari daal moo ko fa yóbbu sëñ Matar Kala Daraame ma nga xam tamit moom seen mag la nekkoon Saalum boolem Daraame goo dégg Saalum muy Daraame Escale Daraame yi nga dëkk Matar Fatou Daraame yooyu yëpp boo demee fi ne sëñ Matar moo leen meññi kon war nañoo santaat yàlla bu baax ci xam fi ñu bokk mooy fan ci askan bu baax lañ bokk loolu tam moo ñu ñor ba tax tey ji amoon na ñàkkoon nañ jot lool waaye fu ngeen teew ñaan nañ yàlla teew seen biir ànd ko yéen ndax sëñ Abdou mii day ku xool ci moom di nga am positif ci mbooloo mii ndax moom de maam Thierno Birahim mooy maamam doon noonu jàmbaari Serigne Touba yi nga xam ne kenn la woon moom la Serigne Touba wóolu woon ba dénk ko njaboot gi te ba mu ko dénkee ba léegi gisaatuñu fenn fu mu ko nangoo kon ñun ñëpp ñëw ci ndénkaaneel maam Thierno boo ko demoon Thierno mu ne ko Mbàkke téyel ma njaboot gi ak foo ma leen mën a yorale ci réew ba yàlla delloosi ma ci jàmm maam Thierno jaayanteeg suñu borom ba njaboot Sëñ Tuubaa gi bi ñu tawatee sax mi ngi ñaan yàlla bu dalal na ma leen a jot na wàcc ci taawam yu baax yooyu Seex Awa Balla Sëñ Moodu Awa Balla te njabootu Sëñ Tuubaa gi mucc kon kookee ku gore la ngor googee nag moo topp sëñ Abdou mii yàlla yàggal ko suñu kanam waaye ku ko gis xam ni jëmm ju sell a ngi nii jëmm ju gore a ngi nii jëmm ju bëgg lu baax a ngi jëmm ju fonk ay mbokkam a ngi nii kon nañ fonkate ngir yàlla sëñ Abdou bu ñu xoolee ci moom nañ fonkate ngir yàlla kii de képp ku sant Kandji bi ma ñëwee nuyu ko ne dama ana sawru Kandji kon moom kuy gëstu fa famille Kandji bi la umpalewul dara ci famille bi fonk famille bi lool ñoo ngi siyaar sëñ bi baax ak njabootam gépp nag mi sëñ Mamour jarbaatam bi di ko ñaanal mu yàgg bi dem naa ba këram Touba siyaare ko siyaar soxna Abi bu baax man tamit ak mboolem ak soxna Boussa ñoom ñëpp ñoo leen siyaare di siyaar suñu kilifa yi fi teew ak ñi teewul ñëpp muy Baye Saliou Kandji ñëw ak Baye Mba Jibeek Baye Mor Baye Xaali ñëpp ñoo leen di siyaare ñoom ñëpp di leen ñaanal yàlla guddal seen fan te wéral leen di siyaar askanu Mbaaw yëpp nag di jël siyaar ko ci loxo sëñ Babacar Seck mi mu jàllale ko ci famille Mbaaw gépp di ñaan yàlla defal ñu tawfiix di leen xamal daal nañ gën a góorgóorlu ci famille bi te fonkante groupe bi nañ ciy dugg di gën a xam lan mooy mbokk gi groupe bi am nañ tawfiix lool ndax lépp lu ñuy soxla woo ci lu baax mi ci groupe bi borom xam-xam diine yaa ngi sëñ Saliou Kandji nga tubaarkaal li mu indi ci groupe bi saa su ne sëñ Seexuna mi nga xam ne moo taxawee alxuraan ji gis ngeen saa su ne mi ci groupe bi ak mbooleem nit ñu baax ñi sëñ Daaru Kandji ñoom ku addu rek nga dégg la muy wax mu am solo sëñ Saliou mi def émission askanu Kandji tamit tubaarkaal la ñu ci jariñu lool ba ci émission yi nga xam ni jigéen ñi dañ ko ciy def sëñ Mangoona ñoom ak sëñ Fallou ci te ñëpp wax dëgg yàlla lépp di lu am solo kon nañ koy teewlu ci participer li nga xam tam moo ñu war ci natt bi nañ koy def di ko jaayante màggalu daaru gi tam nañ ko fonk ndax amuñu ku gën Seex Abdou mi ci ñun Mbàkke la sant suñu sëriñ waññi ko at bokk ñun maam Jaaji Kandji kon nañ ko fonk bu baax ndax nit kat sëñ bi daal wax naan fa sa mbokk nekk nag ko fonk te sagal ko ngir la ngeen bokk buñ ko tooñee sax faral ko ba wéeteeg ma wax ko dëgg kon sëñ Abdou mii lu mu nekk nañ xam ne askanu Kandji yépp a ci war a nekk ñoo ci war a bokk kon màggalu daaru nañ ci góorgóorlu li laay war a ku daawul dem defal yitte ci jéem a dem
tey participer suñu addi dem ci moom te jàpp ko bu baax lu mu jàpp nañ ko jàpp taalibeem boobu mu jàpp nañ ko fonk te jàpp ko te ñaanal ko yàlla jox ko réew mi ci barke Seexul Xadim ñoo ngi jéggu lu baax di wàcce suñu kàddu xam naa niñ ko bëggee sax mënewu ko ndax jotaay bi moo koy matalewul ndax xataayu jotaay bi waaye ñoo ngi sant lu ci juum nag ngeen xam ni yàkkamte gi rek moo waral ñu juum ci waaye incha allah ñoo ngi ciy def gëstu te leen ci gën a def gëstu luñ ci gën a xam rek gën koo waxtaanee ak mbokk gi ñu ngi sant bu baax sëñ Saliou Kandji mi ci njàmbaar gi ak gëstu gi saa su ne ñoo ngi jokkoo ci téléphone duñu réeroo benn yoon wax yàlla yàlla defal ko taw fi ci barke defal ni ko ñu ñëpp di jaajëfal te Sokhna Khady Daaru Manaan moom tamit jàmbaar lool ci luy doxal liggéey bi macha allah yàlla fayal ñu leen jërë ngeen jëf ñoo ngi sant ñëpp ci balaax ñëpp asalaamaaleykum wa rahmatullah jërëjëf